İnternet otan da balda gano gibi beni. Bu ya da kurang masot no banko ka. Yani kurang internet otan da. Kurang ay soto follow. Kurang mantan yin banko ka. Eko kuma kundan sifat. Baru biya mujutu na yante. Ngamena ni tara kampanyo da. Memol kun la wala le. Afra da men. Fulo lu kono. Bayi dan da fulo la le kavo ko. Mol me fata janto. Jutu na yak molo mu. Yung kol me fata janto. Ye men ya fale. Ayal muta do fole. Walung resila de. Sim memfono walon Ajaya Mondao Yabo National President United Democratic Party ya Central Committee members yep Ajaya Mseka Deputy Party Leader ya Ak National Executive Committee members yep Alhaj Mursane Honorable Keke Baro yen Ak Deputy yep Honorable Councilor Chairman if you know yep ak bolem bo xamne yangi bokka ci National Executive bi bokka ci Central Committee bi mang len di nuyu mang len di gëremi tam di len wonne tay ji karanga bi nga xamne bo meun di jox doña sek suma family lu ko doore ci suma papa Alhaji Fadama mu France Aksimat, Alaje, Ibrahim Adabo, Imam, Ibrahim Adabo, ñom yépp ñu woné sen contenté di len gërëm. Ci jotaay bi nak amna sima magi fi nekka Salim Dabo, MM Dabo, ak Docteur Dabo, ñom yépp ñu fi. Sima ay raté jigen, Fatou Dabo, Yadi Kone, Kadijatu Tida, suma jarbat djimbi cissé ñom yef ñu fi ñum den di gërëm di lay santa ci karanga juré bi nga xamné doon ngeen ñu jox suma doomi est ce ñom itam ñu ngi expression appreciation Lamine Dabo nga xamné suma doomi goori moy ci mag mom itam mu ngi fi Fanta Dabo mu ngi America mo rakami jigéen yi ñom yépp ñu ngi woné sen contenté di express sen gratitude di len gërëm karanga juré bi nga xamné loolu ngeen jël jox ma ko suma ambassadeur Madjarat Maimouna Dour nekut fi waye mu ngi fi momitam di len gërem ak suma xarit Adja Sané Dabo ñom ñepp di gërem sen karanga juré bi nga xamné lool ngeen ñu jox té nak ma ngi welcome Babou Sarr ci Central Committee bi am nañ dé Babou Sarr quant experience la di doxani politique surtout ci biir Combo amna ay connections te yaakar na ne lim ñew nek ci ci sédal ñu de par na ko lu ci pour ñu da fa ñu bu bëgg ci kanu ay ban sa ñu la ñu ci ka dal di da amna ne gana bi ne patale tay ñu no wa NDC waay amna ne en bo decentralization
local government authorities yi dinañ am seen autonomy jooda ñu mën a doxal area council si ñu ko waree doxal. In fact am na kenn ku ma wax benn borom xam-xam bu rëy te loolu loo xam ne dinañ ko war a seet mooy ne yi nga xam ne dañ leen ilat jox leen responsabilité lu tax kooku ministre leen contrôle national assembly dañ leen ilat amul benn ministre bu leen a contrôle lu tax local government authorities yi ñu leen a war a contrôle. So lii nag will be part of the devolution to give your complete independence autonomy pour ne ministre taxaw in the national assembly they answer questions on local government issues does not mean ne dañ leen war a contrôle that doesn't mean ne dañ leen war a put in situation boo xam ne doo leen mën a def dara boo xam ne ñoom d' accord wuñ ci. So loolu dig naa leen ne dinaa ko def dig naa leen itam ne suñ toogee véhicule policy dañ ko introduce so that ñu mën a save $300 million boo xam ne dinañ ko jël dugal ko ci hôpital yi dugal ko ci agriculture ba te dugal ko ci éducation loolu dig la boo xam ne maa leen ko ma ko def tey. Dig naa leen itam ne su ma nekkee président salaire président bi 25% dinañ ko cut off so that mu dem ci yeneen yi. Dig naa leen itam ne bu ma nekkee président bu ñoo wax Paris Club parce que Gambia nag dafa am réew boo xam ne dafa bari bor be local yi ak external yi waaye external debt bi nag loolu mooy big problème parce que loolu soo ko fay yaa ngay use foreign currency so loolu mu ngi affect suñ foreign comme mu ngi affect suñ foreign currency sama standing yi. Dinañ waxtaan ak ñoom pour ñu baalal ñu ñu seet suñ économie bi seet Gambia nama naka la suñ naka la demee ci gannaaw ci éducation ci health and so forth ñu baalal ñu li leen amel li ñoo baalal nag boo xam ne dañ leen ko war a fay ñu jël loolu nag dugal ko ci éducation dugal ko ci health dugal ko ci agriculture dugal ko in areas boo xam ne dina incentivize youth employment loolu nag loolu dig naa leen ko dig naa leen itam ne every year dina make recurrent expenditure of 80.6 million moo xam ne dinañ ko génne parce que am na at every year nañ spend 80.6 million ci loo xam ne amul benn njëriñ pour réew mi. Lii ay dig la yoo xam ne maa ngi koo def ay dig la yoo xam ne maa ngi leen ko jox ci kaw ne ngay jox ma carte man nekk président 2021 election loolu am na. li ma leen dig nii dañ ko def te yàlla tere su ma électé président février au maaj dara jotut ma ñi nga xam ne ñu ngi ci cabinet bi dig boobu dinañ make sure ne mudal nañ ko dinañ make sure ne dig boobu taxaw na parce que li ma dig ni nekku ne pour sama bopp au Sénégal waaye parti bi ak may def diggee bi so loolu ñu xam ne ñu nekk fa nekkuñ fa lii dig la boo xam ne parti bi na ko def pour réew mi. Maa ngi leen di gërëm di leen sant ne nag 2020 décembre sori wut wiinoo te bàyyi la waaye wiinoo te bàyyi la dafa àndaat dara wiinoo te bàyyi la lim laajte mooy ñu takk suñ ndiga yi nañ xam ne oo nangu ne parti si nekk ci réew mi ñeppaa ñu raw ñeppaa ñu ëpp nit waaye nag dinañ campagne dinañ waxaan nit yi ba yokk nit yi suñ parti bi ba ñu raw ñooñu loolu moo war a nekk suñ liggéey tey. Di leen gërëm parce que xam naa ne am na présidentiel candidat yu bari am na ñeneen yoo xam ne from the word go ñoo tànn seen bopp def seen bopp présidentiel candidat mu am ñeneen yoo xam ne ñoo manouvre ba ñu def leen présidentiel candidat waaye
pour naka presidential candidate bu parti bu men United Democratic Party bom amut fi UDP rek ak am te yeen yeen na wax yeen na wax di len gërem di len santa wa salam. Thank you very much. The party leader, Secretary General, and the presidential candidate United Democratic Party for that acceptance remarks. Thank you very much, the Central Committee and the Selection Committee. That's where we'll do the voting to close the session, the selection of the party presidential candidate. Badimolunga Konyum Kumfa Janne, being a party leader, la Kumaka Omaina presidential candidate. Sai Jahalobe Menula, Komusenda, we will all apart and all the camera Pantale. Pantale Fering, because you defeat us from Mona. UDP ya tombone atele munda presidential candidate yo na for racing May 26.